Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen contact ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. alaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi بمدع الذي أنصح أسأل فلك كالخم مرامي وحاجاتي لربي توجها بحمد وشكر وهو لي كان بسمي من الله رب الحرث أبقي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. xamna bu ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono bi ci pak bu sell bi muy Daarul Xuddus Bayti jàkkaarloo ak njaboot gu sell gi ñu feggool Serigne Cheikh Ngaye Mbacké mu feggoo ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi yore kàddu njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké Xaadimu Rasul waaye Serigne Ousmane Mbacké teewal fi Serigne Bachiru Mbacké xalifa Serigne Fallou Assou Dieye Serigne Cheikh Halim Dieng moom maam Cheikh Issa Dieng yebal fi délégation bu mat waaye ngeen jàkkaarloo ak soxna Khady Mbacké moom soxna maam Ami Mbacké moom Serigne Mbacké Madina seen xel dana war a dem ci màggalug Thiène di bis bu am solo lool màggalug Thiène at mu jot Serigne Cheikh Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko woote ren nag ginnaaw bu ndigal li bàyyikoo ci ku tedd ki Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ñëw ci Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha mu wàcce ko ci njaboot gépp nag di ci soññi taalibe yi ak soppe yi ak wóllëre yi ak am di jàmm yi bis boobu war a doon gaawu fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2025 sa Thiène Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko yëgal ñëpp kon ñun ñëpp nañ maase déglu Serigne Cheikh Ngaye Mbacké mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Cheikh Mbacké Madina xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xamee ni moo woote bis bi. noo ngi leen di nuyu turu Serigne Cheikh Mbacké Madina di leen nuyu itam turu njabootu Cheikhul Khadim gépp bu ngeen gisee bés bii sëriñ bi wootee ko nii du dara lu dut daa xam la fa barab ba ak ka fa nekkoon ak lam fa def tubaab ba ko fa yóbbu woon la tax mu jëlee ko fa loola nun ñëpp a ko war a xam ndax ba mu ko fa yóbbu sànki ko ak sànk mbiram moo taxoon waaye demal na boppam ba seere ne kii kët su ma ko fi bàyyee jëmmam weesu na waaye ay Bàmba la fi defar ñooñee nag ñu ëpp ci nun suñuy way jur bokkoon nañ ca ñaandoon ak moom sëriñ bi nag am pas-pasu yéene ñooñee képp koo xam ne sa way jur jaaroon na fa wala mu tàmbalee fa liggéey ci sëriñ bi wala mu amee fa ngërëm ci sëriñ bi ba ñii fa toll ñëpp ñu yëg ne barab la boo xam ne barabu sëriñ bee kon nag laaj na lépp ci nit ñi ngi dëgg tur wi jàpp ne fuñ mënta dem la ak fuñ warta dem la waaye fuñ mën a dem la fuñ war a dem la ndax kat fu Seexul Xadim def juróomi at yu wër lu bari ci njabootam feeña fa ay sëtam yi gën a mag yi ci ëpp foofee lañ feeñe
mu defare fa mbooloo kon jot na ci jamono biñ soxlaa di wëri jeexeet ñu yëg na jeexeet yu mat sëkk ñoo fa nekk sëriñ bi nag yéene ñëpp lépp ñeene ñëpp bokk yi ak taalibe yi ak dëkkandoo yi ñu xam loolee moo tax mu jokk yaatal gi nii waaye mësta dañ ci di ko yaatal mësta jon ci di ca woo mbokk yi daa tolloog nag mbir bu dee yokk nga di ko yaatal nga day gën a yaatu rek nañ xam ne ci yéen barabu seexul xadima Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacké mi fi nekkaloon seexul xadim moo joxoon ndigal sëriñ Mbacké Madina mu yeesale ko ne loolee itam nag bi mu amee bi ñuy def lii itam tàggu nañ ko ki fi nekkal seexul xadim mu Cheikh Modou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg te wér di fàttali ko ci barab bii itam sunu waajur fi jóge barki démb ñu ñaanal ko yàlla dolli ko yërmande ak dolli ko njéggal ak njabootam itam sunu borom teg ci loxo ndax kat dekk na ci barab bii di ko sàmm lu toll ci 20 at ak lu topp kon kooka ku fi dikk xam ne ki fi nekkoon mat na kon nu ñaan yàlla ñu àgg ca bis ba ci jàmm te la fa diw yu lépp ñu jot ca ci barkeb Serigne Touba jërë ngeen jëf. maa ngi yëkkati kàddu ci turu Serigne Moustapha am Cheikh Sidi Makhtar mi nga xam ni mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin Bara waaye di yëkkati wàlle sama kàddu ci turu diwaanul Mouridine maanaam ci buntu kër yi njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak taalibi yëpp ak mbooleem njaboot gi di jiital ay siyaar nag ak i ñaan ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér di siyaare waale njabootu borom daaru ndax cër bi di ko ñaan sëñ Xalil mi fi nekkal borom daaru yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan te wér di ñaanal Serigne Cheikh Bombali ndax kilifa munta ñàkk te tey mooy Cheikh Moustapha al Karim waaye moo yilif itam njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo waral ngeen gis sama teewaay nii di yëkkati rek kàdduy woote ci bis bu màgg bii nga xam ni mooy màggalu Touba ci yéen nga xam ni sëriñ bi mu nekkee njaareem bi mu nekkee gànnaar laata Touba bi gën a décret indi ko fi suñ boroom xamal na ko won na ko fi mu war a dem ba mu sant borom daaru la mu ko sant mu ñëw xool si barab bi nga xam ni ndigalu suñ borom la ka fa tëdd muy soxna Faati Isa ak la fa sëriñ bi def jar na dem ci barab boobu waaye itam barab boobu sayyidatuna Maryama waajuru sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam foofu la fekk si woon ku tedd ki di ko laaj doomam ci lan la nekk ngir mu xamal ko dalal ci am xelam ci la sëriñ bi taalifee xasida fus wax ko ca lam ca wax kon nag barab la boo xam ne keroog bi sayyidina Maryama agsee foofu ci Ceyeen xiin na xiin woo xam ni nis woo xam ni ñu gis ca jant boobu melokaan woo xam ni melokaan woo àjjana rek la mu taw fa taw bu sedd guy boo xam ne bari na ay meññet yu ca sax yu ca ñor beref ca la bokk ak yu mel noonu kon barab la boo xam ni ku ñu fa woo war ngaa wuy ji te xam ne aw yu rek nga fay góobe moo tax ñuy woo mbokk yi taalibe yi jullit yi rawatina njabootu Cheikhul Khadim gi mbay wuñ ci kenn. di wax ci turu njabootu borom Daaru Muxti rawatina njabootu Serigne Fallou ci bis bi nga xam ne dañ koy woote fa ci yéen muy fàttaliku juróomi at yi fa Serigne Touba def ak ñi fa tëdd ñun nag yàlla defal ñu ci cër boo xam ne cër bu ràññiku la te ka fa tëdd sàkkaluwu ko boppam Serigne bee ko sàkkal keroog ba mu ko dencee ba tim barab ba dafa wax ne na ngeen xam ne waajur tey laa koy door a ñàkk wax ne fii mu nekk du fi wét ëllëg ak njabootam danañ ko wétali si sëñ Mbàkke Madina ma fa nekk ak sëñ Fallou kenn ku ci ne sa maam ji jur nday sëñ Mbàkke Madina doomu maam Faati Isa la maam ji jur maam Cerno Ibrahima doomu maam Faati Isa la kon waxee sëñ Touba ji rek a dellu si soxna soo seen ak di koo xam ne ku bëggoon Serigne Touba la bi sëñ bi amee fukki at la ko yor ba wàcc liggéey sëriñ bi defal ko lu mu defalul kenn ci moom lañ mës a gisee ku sëñ Touba dugg ci bàmmeel nangu la ci moom lañ mës a gisee ku sëñ Touba tudde doom kon nag bërëb la boo xam ne bu jar a dem la sëriñ Seexum sëñ Mbàkke Madina nañ ko ñaanal mu yàgg fa te wér ndax def na ci taxawaay ba rafet keroog bis bi jub si yebal na fa waa këram ne leen bu ngeen demee na ngeen waxtaan ak waa kër sëñ Fallou ñu jàpp bis bi muy benn te xam ne yàllaa ko bennale lu yàlla bennale rek rafet ca bennal ko mooy la ca war loolu moo tax mu def ko kon ñu ngi woon ñëpp di ñaan yàlla ñu def ko at yu bëree bëri di béréb boo xam ne lu fa waaye ñaan na la wóor ne da nga ko am. jataay bii nag ku ko gis rek xam ne jataayub Ceyeen la
ci kilifteefu sëñ Cheikh Mbacke Madina ñu ngi ci ànd ak sëriñ Maam Cheikh moom sëriñ Cheikh Alim Jenn ak sëñ Moustapha ak sëriñ Abdou Fatah ñu nuyu bokki Njenne yëpp di siyaare njabootuk sëriñ Issa Jenn gépp di leen woo ci màggaluk Ceyeen màggaluk Ceyeen nag ku ne xam la fa yóbbu njabootuk sëñ Issa Jenn seen waajur bu baax wa moom la fa sëñ Tuubaa woon mu dem wuy ji ko yàlla dogal la ko soob denc ko fa siyaar boobu lañ bëgg a dundal goo xamante ni ñëpp danañ xam ni fii suñ Tuubaa may nañ fi cër boo xamante ni war nañ koo dundal ñu ci woo nag tund Lagan gépp di ci woo tam tund ndànd nag bu ñu ko tuddee tundaale nañ Kajoor xabaan tam ñu ngi leen ci woo xabaan bu ñu ko tuddee tuddaale nañ Mbuur ñu ngi woo mbooleem julli yi nga xam ne daal ay soppee lañ ak i wëllëre ña fa daan teew ñëpp ñaan nañ ñu teew fa képp ku fa teewit jàpp nañ ni suñ borom dana fa saaju saayro bari wasalaamaaleykum wa rahmatullah di leen jot li ndigal lu ñu jëlee ci sëñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xuddoos di màggal juróomi at yi nga xam ni sëñ bi def na ko ci yéen 1907 ba 1912 le 14 janvier la fa jógee dem Njaareem kon juróomi at yooyu la sëñ bi màggal mu am leneen lu ci nekk ci biir màggal gi wax nañ ko léegi muy soxna Fatou Issa Diop mi nga xam ni mooy way juru maam Thierno mi nga xam ni sëñ bi la mu ko defal yaakaaruma ni defal na ko kaneen waaye Njenne tam am nañ fa cër bu yaatu ngir way juru sëñ Issa ma nga fa soxna Mariama Diop kon ñetti mbir la boo xam ni dafay nekk lenn lépp ñu koy defee Ceyeen nag bokk ci barabu sëñ bi foo xam ni sëñ bi def na fa juróomi at ñu ni jàng na fa junni kaamil ci làmmiñu boppam tarbiye fa aw nit bind fa xasida yu takku ak njabootam feeñ fa ñu bari kon barab la boo xam ni kuy jullit kuy taalibe war nga faa teg sa tànk jële naa ci làmmiñu sëñ Cheikh de mu ni sëñ Mbacke Madina bis guddi ga mu jëkkee fanaan Ceyeen dafa jóg ni jàmm ak xéewal laa gis ci dëkk bi kon foofu ku ne war nga faa ñëw ngir sëñ Touba fu mu mas a jaar julli fa ñaari rakk ñu ngi koy màggal astamaak fu mu def juróomi at kon sëñ bi mi ngi ci woo ñëpp tàmbalee ci bunti kër sëñ Cheikh Moustapha ak waa Guy Mbind maanaam mi ngi woote ñooñu ñëpp ba ci kër sëñ Moutala maanaam daal bàyyiwul kenn bàyyiwul benn jullit bàyyiwul benn taalibe waa kër sëñ Mbacke Madina nag ñu ngi leen di woo ñi nga xam ni ñooy jëwriñ yi nekk ci région yi jarul ñu leen tudd waaye ku nekk ci région bu nekk taalibe sëñ Mbacke Madina ñu ngi lay woo waa bitim réew tam ñu ngi leen di woo ñu waajal seen mbooloo liñ ciy dolli tam mooy la nga xam ni moom la ñuy bañ Touba moom la ñuy bañ Ceyeen maanaam Ceyeen dafa bokk ci barabu sëñ bi kon lépp loo xam ni nit ki da ko fay def na ko seet bu baax kon daal sëñ bi mi ngi ñaan ñëpp ku fa ñëw yàlla faj sa aajo biir ak biti. ñoo ngi wootee màggalu Ceyeen Jolof di woo mboolem jullit yëpp bàyyiwuñ kenn di jiital ci woote bi président ak premier ministre di woo préfet ak sous-préfet ak monsieur le maire di woo mboolem chef de village yi nga xamante ni ñoo wër Ceyeen ñu leen di woo sa bis boobee. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɓe julɓe on calminama onon foof on juurama so jii nde jonne hannde yooɗnde ma hakkillaji mon jaaɗ e maggal ngal gandanɗa hoore ma heɗen ngal nodda hitande foof hikka noon en jagguigal 13 décembre 2025 eɗen hen nodda dendagal fulɓe taariɓe ci hen foof gila bisnaɓe ha woɗaɓe ha durnaɓe ha jasarnaɓe foof en goppani hay goto e dow yamirore ceerno men Cheikh Mbacke Madina eɗen mbaɗa conférence men o mbatten ɗon hitande foof so ƴetti 9h subaka ha 14h inchallahu rabbi heɗen hen noddo dendagal fulɓe foof wadde noon onon foof bisimilla moon e nder maggal ci hen Jolof ñu ngi fàttali bis bi ci waajtaay wuñ koy waajal woo xam ne borom junjoon na ko te am ku ko junj ci wax ji muy junni kaamil yi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ci làmmiñu boppam ne jàng na ko ca dëkk ba moom la ñu waajale màggal gi di ko sant mboolem ab jullit rawatina pëp taalibe bi nekk lu ci waaye mën a jàng ci kaamil nga jottali nu ko ngir dañoo bëgg lim boobu mat ñu waajal ko màggal gi buñ àggee ca bis ba itam fas nañu yéene bu ñu xëyee tàmbalee ko ci jàng alquran ak xasaayid buñ demee ba ca yor ba mag ñi nga xam ne jaaroon nañu ak Serigne Touba foofee mu defar leen fa exposition ba nga xam ne commission culture ak communication ña ngi koy def ñu daa ko tudd ay mag ren muy 3e édition bu njëkk bi ñu ngi ko tuddoon sëñ Mor Absalo daaw ñu tudd ko sëñ Afe Ñang ren ñu ngi ko tudd sëñ Mor Alima Gueye ak sëñ Moussa Alima Gueye ngir ca dëkk boobee fa lañ ñëwee ci Serigne Touba ñu defaral leen fa ba lii ànd ak ba li ñu am ko ci Serigne Touba tax ñu di leen fa fàttali bu baax
ci biir exposé ba ñuy def ngir waxtaane fa seen dund ngir xamal ko ndaw ñi ñu mën cee roy ba doonu taalibi buñ demee ba yor bi jàll ba alpulaar yi def seen conférence ba noppi mboolem kuréel xasida yi nga xam ne ñi ngi ci diggante dëkk yi ñuy tudd muy Touba Mbacké Diourbel ak mboolem région yi fukki région ak ñeent yi nekk biir Sénégal foofu kuréelu xasida nekk woo nañ la ci bis boobu ci foofu la ñu tàmbalee durus bañ àgg ci 17h bañ julli tàkkusaan ba noppi bu ñu julee tàkkusaan sëñ Mbacké Abdourahmane dana fa def aw waxtaan wu am solo mooy durusun min ci yéen mooy jàngale mi nga xam ne moom la ñu jàngale ñi sëñ Touba jàngaloon lam defoon ci yéen di ci jàngal mag ñi loolu yi incha allah moom lañ sëñ Mbacké Abdourahmane war ñoo defal ñuy ñaan bokk yëpp ñu teewe ko bu ñu demee ba conférence boobu jeex bu 18h jotee ñi nga xam ne ñoom dafa nguur gi di yabal muy autorité ya nekk ca gox boobee incha allah danañ leen dalal muy li ñuy wax cérémonie officielle ca baas ba buñ demee ba 21h mboolem kuréel yi ak ñi nga xamante ni bii maanaam ñooy ahlu xasida ñoom ñëpp danañ tàmbaliwaat njàng mi ba 23h jot su 23h jotee nag Fallou Ndiaye ak ñami àndal buñ ñëwee ñooy àggale guddi ga muy ñiy njàngum yëkkati ñooñu 23h la ñu tàmbali ba bët di set ñu ñaanalante lu jiitu loolu itam ci kàddu Serigne Moustapha Ndoye mi ngi woo mboolem organisation ak fu mu nekk ñu xam ne alxames la ñuy déparé fii ngir waajale bis ba mi ngi seenu ñëpp di ci woo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf kon mbokki julit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu muy màggalug Ceyeen juróomi at yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul def Ceyeen kan moo koy woote Serigne Cheikh Mbacké Bombali xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu koy yëgal ñëpp di ci woo ñëpp gaawu fukki fan ak ñett ci weeru décembre 2025 sa Ceyeen di soññee njàngum alquran mi ni ko Serigne Bassirou Seck waxe waaye di soññi safoor seetam te leen di bàyyi loo xel yoon wi di ñaan képp ku ci teew yàlla faj sa aajo ci barkeb Serigne Touba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mbacké Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbacké daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil